waa asalaamaaleykum mbokki internet Jumbala TV ñu ngi leen nuyu di leen ziare tey émission spéciale la leen andil émission xam-xam ànd seeg Cheikh Pape Diallo Mbaye borom leket bi ku ko xamul dégg nga ko partout sëñ bi nuyu naa la. waaw yaram maa ngi lay ziare bu baax a baax di la nuyu di la jox sa wàccuwaay di ñaan suñu borom defal nu tawféex. waaye di ziare mbooleem koo xamante ni kilifa diini nga te nekk ci àdduna bi. jiital ci Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaan mu yàgg fi te wér. barke Serigne Touba. sëñ bi borom leket bi. ñu lay ziare encore beneen yoon. di la laaj ci yow si lan ngay gën a yëngu si affaire de listixaar wala si lan nga di gën a yëngu. waaw kay sëñ Babacar maa ngi lay ziare bu baax a baax. waaw ñun nag dañuy listixaar. képp koo xamante ni. ñëw nga fi baa nga woonu. boo soxlaa lenn loo xamante ni lu jëm ci sew la. ñu xool ko ci listixaar. lépp loo xamante ni nekk na ci yow. bu neexee yàlla ñu wax la ko incha allah. ñu ngi ci yëngu. ndax xam-xam moom. ñu naan xaw ma bokk ci. te yàlla dogal na ni li nga xamante ni moom la ñu nekk. ñun dañu koo jàng ba man ko waaye dañ ci am digal. ba tax na mboolem koo xamante ni bëgg na kayit di ko lijjanti. incha allah boo ñëwee ci ñun. yàlla mën naa dogal nga am ko. ndax lépp loo xamante ni lu koy mayee la rek. yàlla dogal na ni mu ngi fi. moom ñi nga xamante ni jot na noo jëflante ak ñoom. xam na ni bayre moom mën nañ ko ci bu wér. waaw bayre mën nañ ko ci bu wér a wér. waaw. soxna soo xamante ni bëgg na doom. te yàlla dogal mënut a am doom. ndax da ci am loo xamante ni. sababu yàlla da ciy dugg. waaye nag ay àndandoo léeg-léeg mën na cee dugg. ba tax mu teel a nga bañ am doom. loolu it mel ni ay coro rab ay fara rab ak ay àndandoo bu la duggee mën naa làqu ci sa mbir ba lépp loo xamante ni jàpp nga ko lu mel ni ay ëmb ñu tuur ko yàq ko baa ñu fexe ba lépp loo xam ne dugg na ci yow mu bañ a egg ci fi nga xamante ni foofu la man di mën a jaar ba tax nga mën a am doom kon loolu it wax dëgg yàlla am nañ ci ay tegtal yu wér yoo xamante ni képp koo xamante ni bëgg nga doom te mënoo ko am insha allah boo fi ñëwee baa nga bëgg borom kër te mënoo ko am baa nga bëgg soxna te mënoo ko am boo fi ñëwee yàlla mën naa dogal nga mën nga am ko ci bu wér ñi bëgg borom kër te mënuñu ko am ñoom it bu àndeek dogalu yàlla ñu bari nin ko waxee léegi rek moom moo ci nekk faru rab dañuy nekk ba tax duñ ko mën a am nga xamante ni mooy yàq seen mbir yëpp képp koo ñëw waxtaan ci ñoom ba ne boo demee di nga yónnee boo demee ñu lëmbaaje sam xel ba tax soxna si dootul nekk ci sa xel waaye ba tax it nga découragé ci moom loolu yëpp ay faru rab moo koy def moo tax ñu bari dañuy bëgg borom kër te mënu ko am baa képp ku ñu waxtaanal ba jàpp ni kii dina yónnee du mën a ñëw waaw kon loolu it moom am na fi mais sëñ bi yow li nga wax ne yëpp léegi koo xam ne soxla na la fu mu la ban la mën a amee waaw képp koo xamante ni soxla na man maa ngi fii ci Géejawaay rond-point Mor Fadam ci pharmacie bi boo fi ñëwee laaj ci Serigne Pape Diallo Mbaye sindi di borom léegi gi boo ñëw insha allahu yàlla mën naa dogal nga gis ma yan numéro la mën a jokkoo yow waaw yaa ngi may jotee ci 77 773 22 20 wala 78 921 58 77 waaw numéro yi lañ may jotee waaw dégg na la bu baax léegi sëñ bu ñu jógee foofu noonu ñu dugg si mbiru listixaar ba léegi ndax gis ne na si réew mi nu mu mel ñu commencé ko si politique bi commencé ko aussi si ki nga xam ne mooy di Farba Ngom owoon nañ ko mu ñibbi këram léegi ñu ngi ko war a owaat le 27 bii nii sëñ bi lan nga mën a gis loo gisal ki nga xam ne ni moo di Farba Ngom waaw man nag yàlla dafa dogal yooyu noonu duma ci bëgg di wax ndeysaan ndax li waral duma ci bëgg di wax mooy kenn ku ci nekk ak li yàlla dogal mu nekk sa mbir waaye daal xam naa ni moom réew mi tàng na trop waaw réew mi tàng na tàng boo xam ni képp ku yàlla dogal xëy ba defar la xëy ba ngay gis ndeysaan di nga xam ni réew mi tàng nga te it kooku ñu naan Farba Ngom moom xam naa ni moom lu doy waar mu ngi ñëw ci moom waaw lu doy waar mu ngi ñëw ci moom lay wax ni waaw maa la ko wax léegi ndax tey Farba Ngom bu déggee wax ji ndax bu gisee yow di nga ko mën a jàppale si ay sarax ba lu doy waar loolu teggiwu kawam waaw incha allah ndax lépp loo xamante ni am na ci àddina muy jafe-jafe ba ay xat-xat sarax mën na koo fank
waaw sarax mën na koo fank ba mu sedd waaye li ma koy ñaan daal mooy moom na jug ci boppam balaa moo demaat woo bi ñu ko woo waaw wax nga sa biir wax nga ne réew mi moom ku nekk képp koo xam ne yaa ngi yëngu si nii xam nga ne réew mi dafa tàng ndax tey état bi buñ gisantoon ak ce genre gi nii ndax jàpp nga ne saafara dina am si réew mi waaw état bi yàlla dafa dogal ñu xaw a néewal ci benn côté ci Sénégal gi nu nekk ci sëriñ si fi nekk jàpp nañ ni lépp lu ñu war a lijjanti ci réew mi rek dañuy génn te fii nu nekk yàlla dogal na fi ay borom baatin ñoo xamante ni bu ñu yemee ñu moom ci ñoom lépp lu ñu bëgg mën naa saafaru te duñ génn réew mi dëgg la kay waaw te réew mi laaj na sarax wu rëy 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 wuñ fi war a def waaw sarax wu rëy wuñ fi war a def laaj na ko ndax kenn ku ne xam na ni jinne yaa ngi ci réew ci télé bi fan yi soog yi nga xamante ni ñoom ngay dégg bari na trop soog yoo xamante ni maanaam doo xam nu muy demee loolu yëpp li ko waral mooy sarax wun war a génne ci réew mi jël ay nag wu baree bari defar ko moom nag maa ngi koy lancé président de la république président Diomaye Faye mi nga xamante ni moom la fi yàlla teg ci coobareem kenn teg ko fi nag yàllaa ko fi teg dëgg la bu neexoon yàlla suba mu génne ko fi dëgg la li may faral di wax naan fal ak folliku nekkul ci kenn ci loxo yàlla la nekk dëgg la bu nekkoon ci doomu aadama saa bu la meree suba nga jóge fi kon yàllaa ko fi teg ne jiital yàlla ci li nga xamante ni moom la ko yàlla jox te ñaan ci réew mi ndax ñaan mooy ngànnaayu jullit mu ñaan ci réew mi sàkk sarax ci réew mi am jàmm loolu maa ngi koy ñaan yow léegi président bu yebaloon ay ndaw ñi ñëw gisee yow ndax mën nga la ñu wax sarax bu ñu war a def pour réew mi dalaat réew mi nekkaat si jàmm réew mi soqaleeku encore waaw bu yebaloon fii fu fi mën a yeba rek ndax sarax wi nga xamante ni moom lañ ci mën a def mu deñ xam nan ko waaye nag am na ci loo xamante ni day doon loo xamante ni yàlla toole mën na fa bañ a yegg waaye bu nu ko mënoon te am kattan gi am doole gi dinañ ko def ndax réew mi ñu nekk moom gënuñu koo bëgg te gënuñu fee dëkk ndax carte d'identité moo ko fi moom la fi am fi ay kayit ñu am ko fi waaw dëgg la kon citoyen la ñuy citoyen kon li nga xamante ni moo baax ci réew mi bu nu ko mënoon te mën koo def dinañ ko def te du ko yëg waaye nag laasiwuñ nag message ngir moom képp koo xamante ni mën na ko réew mii nga xamante ni fii la nu nekk Sénégal gi nu nekk tan bokk te nga yéene waa Sénégal jàmm te mën a jokk ñun ñu wax la sarax wi nga xamante ni boo ko defee réew mi am jàmm boo nu wooyee rek taxaw nañ ci incha allah mais ki nga xam ne aussi moom mooy suñu président bu fi jógee mooy Macky Sall ñii ngi lam-laamee Macky Sall dafa war a ñëw ñu jàppaat ko wala lii la ndax jàpp nga Macky Sall dina ñëwaat fii nii waaw xam nga fitna kenn du ko yee jim réew fitna kenn du ko yee jim réew li ko indil problème yi yëpp mooy toppoon bakkanam ak it topp meram ba kenn ku ci nekk mu di la woo di jëflante ak yow loolu moo indi jafe-jafe yi mu nekk te bugguma dugal président Diomaye Faye ci fi nga xamante ni fii la Macky Sall jaaroon da nga ko bëgg a sauver du fa dugg ndax su ma sañoon day bàyyi lépp mu sedd te liggéey réew mi li nga xamante ni moom la tàmbalee woon wax ni képp koo xamante ni amee nga xaalis réew mi xaalis na nga ko indi ci njekk ak teraanga ñu bàyyi la nga dem ci njekk ak teraanga loolu laa koy ñaan rek mu continué ko mais ñi nga xam ne dañ leen topp parce que jënd neen rapport bu yàggut ñi wax ne lubal neen xaalis bu bari ñi nga xam ne dañ bokk si njabootu Macky Sall yooyu noonu tey ndax buñ gisee ak yow da nga leen mën a taxawu ba lu gars yi bëgg si ñoom duñ ko mën a am si ñoom parce que c'est-à-dire duñ leen mën a jàpp ak yooyu noonu waaw loolu yëpp mën na fee nekk waaye ñun suñu liggéey bi ñuy liggéey dana ko bëgg a setal ndax ñun bokkuñu ci sëriñ si nga xamante ni dañuy fekk ku luubal ñu bëgg cee teg loxo déedéet yéen daal ku ñuy jaay doole nga ñuy fi bañ ñu jaar mooy képp koo xamante ni amee na réew mi xaalis te war a ko joxe na nga ko dem joxe ndax lii nu gis képp koo xamante ni amee nga réew mi xaalis te joxe woo ko moom yet bi dina dal ca kaw mais bu fekkee xaalis bi da nga ko lekk ba pare nag boo ko lekkee ba pare nga masla génn nii amee naa xam nga masla bi tam day ànd ak ñaan waaw am na ñaan ndax ñaan mooy ngaan ay jullit waaw ndax tey ki nga xam ne mooy di Amadou Ba parce que moo nekkoon premier ministre ndax tey bu ñëwee gisee ak yow parce que heure bu ne gars yi mën nañu jëflante ak moom
ndax bu jëflante yow tey mën nay mucc. waaw fii moom bari na ci loo xam ni. képp ku ñu ko defal moom kaso noppi la ci. ah. maanaam ko. yow daal kon bu la gars yi déggee bu ñu ñëwee fii nii mën nga leen see taxaw bu baax. képp koo xamante ni yaa ngi ci réew mi. te ragal a dem kaso. boo ñëwee insha allahu yàlla mën naa dogal. doo fa teg sa tànk. c'est ça. ndax nañu ñaan ci yàlla rek mënuñu may. te xam nañu yoon wi nag. sëñ Pape Mbaye léegi dañu bàyyi nga tàggatoo ñuy xaar beneen yoon parce que bu war nañu gën a yaatal lu mel ni làmb ji lu mel ni football parce que Sénégal ngi war a dem si CAN beeg yooyu yëpp ñu gën see yaatal léegi sëñ bi lay tàggatoo. waaw mbooloo mi ñu ngi leen di sant bu baax. di ñaan. suñu borom defal nu tawféex. di ñaan képp koo xamante ni yaa ngi ci réew mi. ak foo mën a nekk. yal na yàlla defal la jàmm. amiin waaye di ñaanal bu baax. Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Saliou mi fi jógee. amiin amiin suñu borom yokk leeram. amiin amiin tas ci barkeem. amiin amiin ndax moom jàmbaar la woon. amiin amiin waaye nag ku bëggul Sëñ Tuubaa la te gëmoon ko. kon bu fi jógee. wax dëgg yàlla jullit yëpp ñoo ko ñàkk. dëgg la ñu ngi ñaan yàlla saa borom yokk leeram. amiin amiin tas ci barkeem. amiin ci barkeem Sëñ Tuubaa. amiin amiin waaye daal fii daal maa ngi ñaan. képp ku fi sa aajo nar ta fajoo yàlla bu fi ñëw. waaw maa ngi koy ñaan. képp ku fi sa aajo nar ta fajoo. yàlla bu fi ñëw. ñu bari dan naan ak ndono la nam. waaw. ba ñu bari bàyyi ba seen bàyyi wala leen ginnaaw ñu ne seen yëf yi bàyyi la ñu yor. te ñun yàlla dogal na ni bokkuñu ci loolu. ñun lii nu yor. suñu bàyyi teg na ci yoon. mu ngi dund. te waxal kuy dund nag moom. wax ci lu leer. mu ngi dund di ñaan mu yàgg fi loolu tànn ak wér. leneen li ci des nag mooy Serigne Touba moo nu baaxee lim nu yor. ndax lii di xasida ak sindi di. Serigne Touba may nañ ci loo xam dañ ciy def di ci dindi. dañu ciy def. di ci dindi. ba yàlla dogal. leget gi. ndax ku ma xam rek. baa ku dégg sama tur. di nga ci dégg leget. waaw man gis naa ko. waaw di nga ci dégg leget. leget googu nag. moom leget la ci biir leget yi ndax kenn ku ne xam ne ni legete kese. ndaxu di béy. leget boobu si ngay listixaaree. waaw si ngay gisee lépp. waaw leget gi. sax listixaaree wu ma ci. waaye ci laay jàngatee. si ngay jàngatee. waaw moom lépp lu ma lay jox moom. dina jaar ci leget gi. si gàttal la si leget bi ngay liggéeyee daal. waaw ci leget gi lay liggéeyee leget gi nag moom la ñëpp di coow leget gi waaye leget gi daal ñi ko ñam. xam nañu dama ne legeti kese na ko ti béy. waaw dëgg la loolu li nga wax de. maa la ko wax.